nuyu nañ leen bu baax ziar leen jaajëfal leen di leen baalu àq di leen baal àq comme ni ñu koy defee rek spécial lamb ngeen di ci ànd ak seen bu mag bi muy Dakar People comme ni ñu koy defee rek pendant avant après mais kii nag dafa war a bëri la 17 incha allahu rabbi moom ak ki nga xamante ne ni mooy Laurent Ndiago combat boobu nag suma juumu dimanche bu ñëw bu desee la jege na muy Tafa Gueye numéro 2 Tarabaxa Tafa Gueye dafa mel ne xale yi juguñu ko ndax jël na fi ñaari xale yi daan ko mu ñëwaat jëlaat beneen xale carrière làmbam fi mu toll dañ ci waxtaan ak moom ndax xale yi pourquoi mu choisir di wàcc xale yi di leen jël lépp dañ ci waxtaan ak moom Aïcha laa ci àndal jigéen ju mën góor Aïcha dama koy nuyu jox ko mu nuyoo après ñu wéyal li nga xamante ne mooy waxtaan bi Tarabaxa wala Tafa Gueye numéro 2 bu ma ci wax loolu la. waaw boo ci wax noonu la Tafa boo ci wax noonu maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di am mbégte fexe Dakar People ñëw gàlle nii xam nga ñu waxtaan ci làmb quoi. ñu waxtaan ci làmb. ak préparation bi ay tout ça. noonu la demee. ayca Tafa Gueye numéro 2 bu dañoo ñëw ci préparation roi bi dañuy ñëw ci kan mooy Tafa Gueye numéro 2 parce que am na ñoo xam ñu ngi lay seetaan te xamuñu la à 100%. non mais Tafa Gueye numéro 2 moom gars yi àdduna xam nañ ko kooku moom xam nga sax des fois dafa am ñu may jël sax naan ma siiwal la man leen ba may siiw du léegi. ba may siiw internet amul sax man damaa def ci làmb loo xamante mooy siiw internet amul. ndax Tafa Gueye laa topp et ñu nekk Fass nekk ay mbër yoo xamante ni bëri rek moo ñu intéressé. xam nga ñu nekk ci làmb ji xam nga bëri yi xam nga Tafa Gueye mu ñëpp xam nañ ko moom xanaa kenn du mënu ma présenté sama bopp àdduna ndax àdduna xam nañ ma déjà xam naa yaa ma desee xam. ayca Tafa Gueye nga nekkoon écurie Fass su la jëlee écurie Fass. non xam nga écurie Fass suñu écurie la donc nekk naa fa sama carrière yëpp mais comme dama am ay xale yu nekk Fass Mbao Mbaye Gueye génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm ndax ko àjjana donc li ma mën def rek mooy ma fekk ma dooleel xale yooyu xool lu ma leen doolelee. aw ma doole bi nag mais ma doole leen rek sama xam-xam ak li ma mën am na ay coach yu fa nekk gaa yaa nga fa Ousmane mu ngi ciy jàpp Papis mu ngi ciy jàpp ak suñu coach yi nekk foofu ñëpp a nga fa daal xale yaa nga fa te ñëpp ñu ngi booloo daal booloo nañ xam nga di entraîner quoi waaw booloo nañ di entraîner quoi. naka entraînement yi foofu comme yaa ngi waaj combat entraînement yi nu muy demee. waaw entraînement yi moom mi ngi xaw a métti tuuti quoi mi ngi xaw a métti tuuti xam nga entraînement moom mënul neex waaw entraînement bu neex bu ne y a quelque chose mais entraînement moom mënul neex moom day métti foofu rek day métti. non li ma si arène combat arène rek mën moo compter. waaw non combat yi mën moo compter parce que du ma ko jàpp. mais bari na xam nga doo ko mën a lim. mais ku ne xam na ne def naa fi ay combat yu bari. muy bëri simple. muy bëri dóor. muy gërë ko remen ci àll bi laa ëpp lu ma bëri nag man. ndax àll bi li ma ci dem njaareem dem naa fi ndar. dem naa fi waalo su ma juumul. dem ndar moom parce que goxu mbaaj li ma fa bëri ci mbapat moom vraiment bëri ma ko fen waaw parce que foo nañ ma doon fay ay salaire yoo xamante ni damay jaaxle sax de salaire yi man ndeke mbapat am na lii xam nga ndeke mooy mbapat am na lii moo tax ma yàggoon fa loolu seen wi ndax parce que dem naa fa ay 6 mois presque quoi amoon na ay gan tubaab sama gan tubaab yi mu ñëwoon ñoom laa doon àndal foofu ba gis fa mbapat ñoo fa laay bëree ba tey chaque année man dem foofu di bëri mbapat léegi nag mbapat amatul mbapat amatul moo tax ma toog benn place. c'est ça. ayca Tafa Gueye gis nañ da nga nekk un grand champion. bëree nga ak say morom bëree ak say maas yi da nga commencé wàcc di bëree xale yi. benn combat sa diggante ak armée ba nga ko jëlee ñu ba dañ ne Tafa Gueye armée ku mën moo ko ëpp doon ñu gis nga ñëw innové daan ko jël bu rëy boobu te yaa ngi commencé di wàcc ci xale yi. waaw mais xam nga armée moom jaan na ko yàlla dafa jàmm li ko def si carrière am suñu borom di ko may ay ndam. ndax suma xarit la et puis xale bu yaru la. donc xam nga dama toll foo xamante ni da ngay xool ci maanaam mbër yi man su ma jëlee ku xaw a am doole ni gars yi dañuy mer comme xale yi ñoom ñoo bëgg yéeg am fu ñu toll. non te man dama tolloog ñoom presque forme buñ ma ëppul sax moo tax ñoom lu si bëri ñoom mën la ñuy soxla. xam nga yaa ngi dégg Laurent Bour Siteu ñu may séddoo noonu kii naan bu paree jox kii naan bu paree jox kële waaye billaahi wallaahi taala ñoom ñaar bu leen jàppee dañuy xam ne seen yoon nekku si seen MMA bi dañoo combine de. waaye yow xeex boobu Bour Siteu ko gagné Bour Siteu dañu doon jox victoire bi. ah mais Bour loolu la wax ne moo gagné xeex bi. non Bour la mu xeex man Bour xam nga lu ma jaaxal ci Bour. ni mu def ba jël tànk bi. jël testan bi dóor ko la su ndong man bii bu moom prise boobu ba bay waaj daanu prise boobu man prise bi daa man bu dama def ak moom MMA ndax prise boobu fan la ko jàngee laa bëgg a xam. non king boxing la loolu mu wëndeeloo mais résistance moo des ndax dafa wëndeelu di waaj daanu xam nga loolu yëpp c'est l'ambiance xam nga ñooñu
dañu bokk ci làmb di ko doxal jamono ji ñu toll nii. jël arbitre bi tamit lan la ci yëkkati waaw maanaam dafa tàmm bëri xam nga boo xeexee ba dara amul xam nga Tapha Tine nee naa leen keroog li muy jooy waxoon naa leen li muy jooy nag li ko ëmb seen dóor te faywul loolu doon jooy Tapha Tine loolu la ko métti tax nit kuy xeex bañ ne ko boo nekkee xale boo xeexee buñ la attee yow sax da ngay jooy man noonu laa mel bu ma xeexee boo ma attee mën naa jooy tu comprends noonu la demee moo tax xam nga Tapha Tine di ko félicité di félicité ëmb xam nga di félicité Balla di wax daal mbëru àdduna yëpp su may xarit lañ keroog gis nga signature bi gis nga àdduna niñ ma bëggee Catalina dama laal tampinko bi rek na tampinko rek fi ma fekk gis nga ni ma def daf ma defal teraanga Malick Thiandoum defal ma teraanga maanaam loolu moo lay wan ne man fi mu toog ak ñaata bërë fa ne man rek lañ fa may ma jël li ma jox géwél yi te boobu kër gaa ngay saxar xam nga loolu mooy àdduna teraanga kese la teraanga kese la def xam nga man damay dox ci télé bi sax nit gaare konteel ma 1 2 3 4 ma téye Eumeu Sène fu mu rombee ci rond-point Zac Mbao bi gis ma day taxaw wàcc am na mu def ak man muy Zos keroog fii la ñëw ci rond-point bi gaare am na mu def ak man maanaam ñoom dafa am lu ñu seeq ak man teraanga boobu laa seeq ak ñoom waaye xale yi nañ préparé bu baax te xam ne ren xale rek laa biral ko ma jeexal ña jeexal ña nga armeel yi di xale yi dañ ña jeexal ñe ña nga armeel ya ñu jeexalul ba tey ñu ngi toog mais Tapha Gueye numéro 2 pourquoi nga choisir di jël xale yi ndax jël nga fi Tidiane Faye mu daan la xale la nga ñëwaat jël ñaa bu ndaw mu daan la te xale la noo xaara ma ñëw waa ñëw foofu da nga ne combat bu doon waaj yàqu combat bi doon waaj yàqu mu des 2 semaines combat bi dara yàqu ñu woo ma joytu ma comme man maa l'homme de situation damay rek de situation mais combat la rek mais combat bu combat 2 semaines ñaa bu ndaw kan moo ko ñemee jël si 2 semaines xaw ma 1 semaine ñaa bu ndaw amul kenn ku ko ñeme jël si 1 semaine ku ko jël si 1 semaine mën na laa rey ku ko jël si ñaari semaine mën na laa faat man ku la wax keroog yàlla ma dimbali rek mais keroog bu masuwaar yi bàyyi desoon ci làmb ji lu may wax maanaam dama xool xale yi xam ne bu ñu renvoyé combat boobu xale yi dootuñu bëri dañuy renvoyé combat bi te renvoyé combat dafa métti su ma jëloon combat bi kenn du ko jël. mais jigu la de xale yi nga jël jigu la. non ndax Tapha Gueye numéro 2 loolu combat la nag. combat bu ñu renvoyé nga jël ko combat parce que dañ la fay rek nga bëri. mais bu doon combat bu normal nii ay weer laa ko jël ñaabu du ma ko jël ci ñeenti fan xalaatuma loolu ñaabu kan nga gis ci làmb ji mu jël ko ñeenti fan xale bu taxaw nga wax pare. voilà ak âge bi ma am mag ko lool doon nijaayam mu moom sax doon papam ah ñaabu do gis nga koy mu tuuroo gàllaaj ñoo fekk si géew bi xam nga yéen journaliste yi da ngeen du laaj loo xamante ni yaa na ko yàlla defal jàmm suma xarit boobu suma xarit la ba mu nekkee ma rek woon na ma ñuy déggante maanaam combat mu doon yàqu laa jël defar ko xale yu ndaw yi su nekkoon ku si ne am loo yóbbu sa kër man garaawul li ma def ci làmb dootuma ko defaat da ngay xool wax ja la ma def ci làmb dootuma ko defaat kon bu amee combat jéey Abdoulaye Khadim Ndiaye combat bu nar a yàqu ñu ne ma l'homme de situation ñu bari nañ bañoon ma ne leen l'homme de situation la bàyyi ma réglé ko parce que tamit bu bëri ñaa bu ndaw du yàq suma bëri dara mënu yàq suma bëri dara parce que dama am na ma def ci réew mi mu ngi fi dama def 3 fois champion d'Afrique 4 fois semaine de la jeunesse dama ko jël nii ci ay médaille d'or te jëriñul dara bëri dama koy def nii rek pour la plaisir mais dërëm aw ma ko ci waaye yow dégg nga. ñu ngi lay teral nag ci làmb parce que keroog bi nga ñëw signature wañ leen xaas bu bari may la romb mbëri yëpp ñëw jox la ko yow. waaw mais loolu yéeli pucc ku la ci yekkal ku ne su amee nag nga doon dawal Catalina suma xarit bi Catalina mënu ma laa fay ndax Tampinko the king barki Serigne Bamba Mbacké ak Amina Tampinko ñun ñu samay xarit la Amina ku fay liggéey Amina ngay waxal waaye Catalina moo présenté Amina suma xarit la keroog ba nga ko woowee dafa kontaan Tampinko sumay xarit lañ. kon yàlla la yàlla dafa jàmm seen liggéey bi ñu jublu nii suñu borom def mu jëm sa kanam parce que ñoom li ñu yor ñu ngi koy bokk ak waa làmb ji mais am na ñoo xam ne ba ñu ñëwee ci làmb dañ am li ñu am daw làmb ji te dama ñëw ci làmb jàppale làmb ji jàppale sponsoru làmb looluy dëgg moo tax loolu daal xam naa ne laa ci sànni rek. mais Tapha Gueye bi nga jëlee ñaa bu ndaw bëreek moom mu daan la pourquoi nga choisiraat ñëw jël Laurent mi nga xamante ne mi ngi ci yoon boo xoolee Laurent yàggul ci làmb mais marqué na empreinte am comme ni ñu koy waxee xale yu ci bëri nangu ñoo bëree moom ndax coow li fuggu Laurent waxu Laurent xajul ci benn bopp nit yow nga ñëw di mag nga jël ko pourquoi nga choisir Laurent. non parce que ay waxam xaj na sama bopp ay waxam man wax jooju. mais keroog assumer wu ay waxam de. non xam nga yi muy wax noonu laa xam ay baraba jàngat ñii jéege teega faaka di yooyu laa dul dégg man. mais yooyu dafa neex. xam nga yooyu yéen a ko dégg man dégguma làkk bi di xaw làkk boo xam ko man espagnol laa jàng
dem Espagne jàng ko espagnol ba mën ko. mais kër gis nañu que làkk espagnol. non keroog làkkuma espagnol ndax su ma làkkoon espagnol sax Zarko damay tontu. Zarko suma xarit bi. mu may giree naan man nag yow yaa ngi wax ak jéen ma ne ko non non mais tamit boo fekkee mbër bu mag da nga koy nuyu. mbër jéen sama rakk la mais mbër bu mag la. Zarko mbër bu mag la. xam nga ba ñu ko ba ñaari njaago ñoo toog fee. ñaari kii toog fi ñaari jullit àdduna noonu la rek. parce que laa mi ma njaago baa ngi daanu ca pomba diw ga jëlaañoo ñoo toogee nee. am na ku ñëw ba ci man. wokk ma ne ma Tapha Gueye lu tax atte woo. ma ne ko sama poids bi damaa mën a atte ñaari punkal. man xanaa nag bu ñu ma dóoroon ko fu ma jëm. te man mi am ma signé contrat jàmbur. moo tax ma bàyyi leen bañ sedd. ma ne leen piano. waaw ku si nekk toogaat sax toog di ko ne làmb ji waxtaan. signature ba tëral nañ ma su may xarit tëral nañ ma ñëpp tëral nañ ma man maa mel noonu mais tëral bi daa des tëral bi jëwul de. mais Tapha Gueye numéro 2 Laurent Ndiago ñëwul ñu ci lu tax nga jël Laurent. choisir Laurent jël ko pourquoi nga jël ko xale bu ne ci yoon. choisir ma ko de. am na yeneen adversaire yu doon proposé ku dul Laurent. man waaw. waaw mais xam nga tamit adversaire bi ñu profité te xam nga dama wax naa léegi na la xale yi. ñoo nekk ci yoon. xale yi ñoo yor mbooloo xale yi ñoo bëgg bëre di ci def lu jar que ñu jël leen. mais du question li mu bëree ak nangam ak xale la xale amatul ci làmb fi mu mën a dem mënu ma fa dem gërëm na pour sëriñ nekk Casamance na ko waaw loo wax noonu la jàpp naa yëpp jàpp naa ko signature bi wax na ba lim sëriñam yi nekk foofu yëpp xam naa leen mooy làmb xale la moo tax maa ko gën a muus ci làmb dama koy bàyyi làmb ji xam nga. question waaw xam naa làmb daal man xam naa làmb te xam naa xale yi ku si nekk man li ma def si làmb dafa bëri mais bëri naa samay morom bëri samay maas yaa ko wax léegi su may rak ngay jox sens rek jox sens ñu ne bëri ji loolu avancé parce que loolu avancé loolu làmb ji sinon du avancé su fekkoon damay xool sama qualité li ma def ci làmb du bu ñu amee jom xool leen ndax am nañ jom wala amuñ jom bu ñu amuñ jom nga ndax leen daan leen dem sa yoon man loolu laa seq xale yi. mais yow nag xale yi ne ci yoon nii nga jël leen jigu la de ndax bi nga ko defee sa ñaari combat lañ la daan nga ñëwaat jëlaat beneen xale. xale bii nga jël daanaan te dafa mën a. non mais sama combat Tidiane Faye yow combat bu Tidiane Faye la ma fa bëri noonu loolu góob ma ne xale yi mën nañu ko. la ma fa bëri xam nga daanu dafa ñëw day ñëw rek mais daan bu ñëwee kan moo bëri bi loolu moo am importance. mais du ñoo ko bëri bi ku daan. waaw man nag loolu dama ko dépassé loolu journaliste yi koy wax mais dama naan ana bëri bi ma bëri mos nit ñi félicité la nga bëri neex na rek sama xol day sedd man bëgg naa di daan mais bëgg amateur yi bëgg mooy tax may def yenn yoo xamante ni sax damay ñàkk combat barki Seydina Mohamed mais su ma taxawoon na tekk booy duñu bëri te man xam nañ ma duñ ñëw ñemewuñ sama xeex damay xeex damay siif tu comprends. noonu demee quoi moo tax addu làmb daal mu ngi noonu quoi. mais léegi nag doole ji nekkatu fi de wax dëgg yàlla. waaw doole ji nekkatu fi waaye am naa lu ma suturloo. bëri bi moom mën na fi nekk waaye doole ji nekk. waaw moo tax man am naa lu ma suturloo bëri doole bëri barki Serigne Saliou Bakk doole ku la wax doole la nekk da nga jum. Bombardier bu amul doole kenn du ko daan bu doon bëri doole la Bombardier jóg kum ci xët nga wàccu xët laa la wax nga wàccu Bombardier moo tax man bëri doole ñaata nit ñoo ko daan Bombardier moo tax man la bëri di doole ce déplacement en mouvement technique et stratégie loolooy doole làmb mais boo jaay doole ne daan ñaata bët ñoo fi jaay doole nit di ko forcer mu cabaxal ko nga toog ñaata nit ñoo forcer nit téye seen gémb di ko forcer technique boo xamante ni leer na la lii du ñor nga forcer ko ñu daan la ji moo lay wan ne fa ngeen jàngat communication samay xarit ngeen. mu nekk lu am solo Aïssa kii mooy ki nga xamante ne mooy Tapha Gueye numéro 2 am combat le 17 moom ak Laurent ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax ñu assumer seen responsabilité moom yàgg naa assumer ay responsabilité mais pourquoi muy jël xale yi laaj naa ko ci mu naan ay doole nangam Tapha Gueye sa diggante ak Laurent est-ce que bu arbitre sifflé ñeme ngaa taxaw xeex ak Laurent. Laurent ndax ñeme naa taxaw xeex ak moom day xeex ak moom loolu la wax. Laurent nee na masuwaar lay jël yóbbu ko jàmm gën mën na ko kon nga xam ne masuwaar yi balaa nga ko yóbbu ndax ci laay yëy ndawal ci laay naan ay ruy ak yooyu masuwaar yi fa la ko jëme moom seetaan ko noonu ndax nag ñeme naa taxaw. waaw ba xam yow ñeme ngaa taxaw. waaw ba jour ba yéen di ngeen ñëw esaat da ngeen xool ndax damay taxaw ndax damay jaay si el bi mën naa dem ci el bi mën naa def bëri moom kenn taxaw ko jóg bëri taxaw ko jóg de dafa am gauche am droite am derrière am devant kon loolu lépp lu ma si neex andi lu ma neex andi laa indi stade bi parce que maîtriser naa leen booy comment nga. mais booy jugul la. waaw booy xam nga tamit mooy loolu bu ma jugul tamit maa ngi def li ma mën maa ngi def lu ma mën xam nga tamit loolu baax na xam nga tamit loolu day tax nga ñaax la rek nga xam sa bopp balaa booy di la yéeg waaye Bour Siteu ak Laurent Ndiago
du ma seen morom du ma seen mappato. mais pourquoi nga teg leen soog yow et Bou Siteu ak Laurent. ñoo yor bës bi di Bou Siteu yéen niveau yi fu mu nekk parce que sama niveau dafa yegg foofu. parce que léegi da ngaa wàcc. non ku def 3 fois champion def rek war a wàcc dañ la war a président de la war a woo Macky Sall woo la na la premier ministre ministre des sports waxal ak Tafa Gueye mi Tafa Gueye mi si réew mi bari na. mais bu di lijjanti loolu da ngay wàcc par la force. médaille d'or yi ba tey 3 fois champion d'Afrique nee naa la du ay xaan-xaan du ay xiin-xiin yi man ay wax laa mënul nag nii mais la may def si làmb dootuma ko defaat déggoo wax jaxanaa damay fortaatu rek di jàppale xale yi mais su ma nekkoon tey bàyyi bëri boo bàyyi bëri looy def licence bi jeexagul di Bombardier nee na gëw ma ne xaw ma lan la ko waxee sa femme nee na gëw ma ne mag am na mais mag am na jar naa bàyyi ci mu réew mag dafa jar bàyyi ci mu réew loo gis lu ne rek li nga wax ci xale yi rek ñoom ñoo nekk si buzz man nekkuma ci buzz man marchand ambulant laa bitik ñàkkul dara waaw wàcc na waaye tamit 3 fois champion d'Afrique ba tey mënut a wàcc ñoom kenn defu ko ci waaw mais kenn defu ko ci. yooyu dëgg la li nga wax dëgg la mais pour l'instant ni xale yi ñoo yor code bi ay Laurent ay Bou Siteu temps yi moom ñoo yor buzz a tax nga bëgg a bëree ak ñoom. déedéet man moom ay buzz dañu doon buzz. mais sa buzz waaw mais. déedéet man sama buzz du wàcc de ñàkk sama buzz ba nga wàcc moo tax ñu fekk ma fu ma toog si scientifique di ma teral buzz daay laa mi di lekk moom dara ñorul de buzz moo tax fa ma nekk toog Katrina jóg ànd ak waa Tampico di ma teral man boo ma teralee rek buzz wàccul ñoom ñoo ñu woon teral ba ragalul loolu bii du wàcc du yéeg. ñaanoo leen ci pet. ñaan waa Katrina ñaanoo leen ci pet. man defee fi mbër. déedéet xam nga man dama ne li gënaat dundee ma nga ca biir ngunu la waaye bu génnee di fattaatu c'est le plaisir xam nga yooyu am na yoo xamante daal cote la man du bañ mooy loolu ñi may ñaan xam naa leen xam nga ka laa ñaan. Mansour Ba le fils de Père Ba xam nga ko may ñaan si Jasner xam nga kan su ma waajee Fouta promoteur xam nga Fouta production mook si Jasner ay xarit lañ woo naa leen ci combat bi nee naa ne ay bolog yi laa bëgg Mansour Ba ay bolog laa bëgg xoolal su ma ne Amina su ma jëloon Mame Diarra Bousso du nuyu directeur TRS société boo xam ne transit la su may xarit lañ du nuyu Mame Diarra Bousso ma nga xam ne mooy xale ba nga xamante ni ñoo bokk añ keroog toog ak waa TRS yëpp añam ñoom lii na ma ndam ñaanal ma kon ñooñu di nuyu directeur bu baax wax na ne ñooñu su may supporter lañ waa TRS di nuyu pël ba ak waa Gambie suma xarit ba ñëpp sumay xarit lañ kon ñëpp laay gërëm amul kenn su may bàyyi aas ndikumaan su ma ko waxee Ousseynou Khoule doom mënu Khoule foog ma woo ci combat bi déggalu ma la wax yow di combat bi yow dina la bett yow. dana la bett mais jaaxle boo jaaxlee kay da ngay woote. waaw mais ku jaaxle woote xam nga boo yu bëri wax yi boo leen bàyyee bañ am si yow tarfatal ay ni non ma kër ga jooy rek nga fay nekkee. Tafa Gueye tolloon nga fi booy tollu yow yaa gënoon a bëri wax ñëpp. Tafa Gueye ku la dëkk micro nga wax a wax ba wër ko léegi nag at bi xaaru fi kenn temps yi booy yi nag ñooy def bës ñoo toll ci wax yow bës a tax nga jël booy Laurent. déedéet du bës bàyyi naa ko gannaaw man doxuma ci bës bu nit ñi dox si kaw ci suuf laay dox. loo ko nar a andi jour combat. la ma ko andi bu mën a tëdd dina ko xam abu taakalu mu ne abu long abu kajji laa koy wax. loo ko laaj ci anglais. non kii di ma déggul anglais. non mais am na ñu ko koy barki Serigne Saliou Mbacke déggul anglais lem kii ñii xamuloo xam. njaago lañ de. bu taakalu lañ xam bu long amuñu leen lu ma koy wax ndaagam moom moo la gën a xam ne bis bii xam na ne Tafa Gueye du ko caaxaane moo xam ne loolu ndax en direct laa gën a ragal ci àddina surtout en direct TFM surtout en direct 2S yooyu dama ko ragal ndax xale yi dañuy toog kër ga toog di ko seetaan en direct ñëwee ma ko de ñoom ñoo ñëwee en direct ndax coow man en direct bëgguma ko sax boo may tëggal bu nekkee en direct da ngay yokkaat ndax la ma nar a fournir la yow yu jàmm rek yow may. parce que buñ la touché sa kii di ko gis ak yooyu. non buñ loolu nga ciy xalaat. non xale yi buñ ma touché sax dañ naan mbër attaque xam nañ damay dem. waay xale yi ñoo xam ne sama waa kër su may xarit lañ su ma lépp lañ barke Sëñ Bamba Mbàkke yow amoo dara lu may laga ci làmb moom du ma toog ba léegi di ci ragal wala ma ciy xalaat wala ma ciy am xel ñaar man moom li ma war bis ba naa ko def. mais est-ce que waa Fass itam ñu lay jàppale ci combat bi. waaw ñëpp a may jàppale xam nga Fass boo waxee Fass da nga naan Abbas Ndoye Mali Marim Ndoye soo ne Fass da nga naan Moustapha Guèye boo ne Abbas Ndoye da nga naan Alou Ndoye ñooñu su may xarit lañ ñooñu dañ may jàppale ci boor bu ne
man ñi may jàppale dafa bari de billaahi maa dul wax rek noppi nii jàpp sama njàmbur mais ñoom ñoo bëggul loolu su ma ne six jasneer boo déggee mën la six jasneer su ma xarit la daf maa bëgg di ma jàppale xam nga ak Fouta production chaque jour ma woo ko dama ko sonal Fouta chaque instant mën na ko kër gaa ngay tàkk mun na ma teng toogaat 2 jours kër gaa ngay tàkk mun ma Tafa Gueye kër kañ lay fay Fouta nee na ma Tafa Gueye kër kañ lay fay mën na ko dina fay sax mais feti yi ñoo dul bàyyi ñooy jàppaat matelas bi waaw muy tàkkaat moo tax Fouta sama xarit la di ko wax yaa ni ko yàlla defal jàmm et mook si jasneer suma xarit yi jàppale ma si bis bi ma def délégation def bloc yi def kaar gi dem làmb ja waaw. boo jógee ci Laurent da ngay continuer di jël xale yi wala après da ngay ñëwaat ci leneen. caatu daal defal laa soxla woon. ñemewoo loolu. barki Seydina Muhammad caatu daal defal laa bëggoon jox ma ko booy dama gis seen ay faay yu bari ci bëri ay faay caatu daal defal laa bëggoon di. gis nga ni def ko li fay. lijjantiwul loolu de bii lijjantiwul lu mu def nit ak lu mu deful nit xam nga lu mu lijjanti arbitre na par jàkkaarloo loo mën def ma ko mës nga gis mbër ma dóor ba ma tëdd amul de kenn moo ko fi def mooy Xalifa ngi daan keneen mën nga gis mbër ma dóor ko sax man ci làmb parce que fi may taxaw moo baax te fi may jóg boo ñëwee te waratoo ñëw bu ma la ramassé ca kaw nga jëm booy dofuñu de dañuy te dofuñu xam nañ ne heure dem xam nañ heure ñëw du ma leen wax ban heure jot. parce que yow mag nga da ngay naxaar nga bëgg booy bu la jàpp nga nax ko daal. na ma jàpp tey sama. yee na ja moom njaago la. waaye xeexu njaago du jeex de. waaw xeexu njaago moom du jeex. mais na jour boobu lay jeex jour boobu la xeexu njaago du jeex tak. est-ce que jour boobu ñeme ngaa jeexal xeexu njaago. mën naa ko jeexal ci bis bi. mën naa ko jeexal ci bis bi. naan la tamit benn instant dama lay bëgg wax benn affaire. xeex bi du doon xeex boo xamante ni moom da ko gëm man lay sóor fu demee fu mu génnee buntu këram ñu sa tànk la jëm mën na ko loolu jarul sa du loolu du question loolu du lu ñuy wax nii rek jaay si tànk ndax tànk laa jëm fa laa jëm ba mu leer tànk bi bu boobu mu xam fu mu koy teg moo xam fu mu koy teg bu ma doon dóor 100 coups xamal ne fu ma jaar ba tànk bi laa mu jeex ñoo xam nañ loolu bu baax moo tax ma leen xaar leen déglu ba ñëw te tànk yi ñaari tànk la xam nga ban laa ci jàpp dañu ba tànk yi ñaar la du benn de bu ma ci neex jàpp ñaari tànk yi waaw moo tax ba amu problème bu bëri te bu mooy loolu comme xam nga am na loo xamante ni du ma ci débat yenn débat yi waaye làmb moom xam naa ko te kenn mënu ma cee nax. yàgg nga ci. waaw. xam nga ci lu bari. xam nga kenn mënu ma cee nax waaw. waaw waaw. non combat Modou Lo Ama Baldé li ma la ci waxoon mooy combat bu neex lay doon mais waxoon naa la du durer 5 minutes ba du durer 7 minutes loolu laa la waxoon n'est-ce pas dama la waxoon combat bi lu mu neex bu ci ku amee combat bi day gaaw waaw combat bi nag li ma waxoon xam na ne suñu borom coup moo presque moo yàq combat bi combat Ama Baldé encaissé na coup te Modou Lo encaissé wul coup boo xamante ni mën na ko yàqal bërim tu comprends kon lamb jooju yàlla dimbali na ma ci mais woon naa combat bi du durer 7 minutes xam nga 10 minutes comprendre nga est-ce que comprendre nga dafa am loo xamante ni mooy loolu quoi dafa am loo xamante ni lu mucc ayib la da ngay xalaat xool ko combat yooyu ku moo ko yàq waaw Ama roi des arènes rek moo ko ñoroon moo kese moo ko ñoroon bëggoon dem jëli ko mais ci diggante boobu noonu ci diggante boobu war na am loo xamante ni kii maanaam boo xëree bëgg teel a yóbbu roi des arènes waa Pikine bi amal génn ci kaw dóor ko kuuba mu arrière ñaari pas Modou Lo topp ko loolu andi wóor ndomba bi waaw stratégie la ko andil foofu. waaw combat boobu xam nga newoon naa la yaa ngi may tooñ xam nga yow newoon naa la combat boobu après lañ ciy wax beneen émission. mais combat boobu après lañ ciy wax mais instant yi mënu ma ci wax damaa ne si combat fu mu toll nii mun maa wax si combat kenn instant bi xam nga combat booy wax sa combat bàyyi sa combat waane la wax ci combat nit bàyyi sa combat loolu waane la quoi. parce que da nga am lu la ñor. waaw dafa am lu ma ñor lu ma doy sëkk ak barke. lu ma doy mbubb ak tubay ak paan. njaago yi laa dugg te xeexu njaago gis ko saaneex ba ko njaago yi toppee daa daw ba bàyyi fa caay ji ma ne mooy loolu quoi. xam nga làmb moom vraiment culturel la lu culturel lañ koy bëgg
te xale yi yor làmb ji léegi di ko tëgg ak yooyu c'est culturel. làmb foog mu nekk culturel bi moo neex. waaw mais loolu noonu après beneen émission bu bëree ba pare nga ñëw fi ñu def beneen émission yaatal ko ma tojal la yax ah. déet maay daan bul wax daan kañ maa koy def daan moom incha allah rabbi loxo suñu borom la nekk te suñu borom ñaan naa ko ndam li te xam naa ne ndam li mën na ma ko joxoonge. xale bi de boo ko daanee. sa coow dina gën a ubbeeku de. man sama coow dafa ma ci daa ma tëju. ki bërëg ñaabu ndaw jël tànk ba ñëpp naan mënoon na ko yàlla ko dimbali loolu rek coow la. da nga war a xam ne jël tànk jigu la. jigu ma. da nga fay jël tànk te daanoo. non tànk yooyu ngay jaawal ak tànku ñaa ngay jaawal ak tànku Laurent. waaw tànk ñaa tànk Laurent luy différence. mais tànk du tànk rek. benn tànk mooy yaramu Laurent benn tànku ñaa mooy yaramu Laurent bépp benn tànk la. ña da ngaa xeeb Laurent. ka moo xeeb moom moo ma xeeb. mun ma xeebee Laurent. waaye nag moom na xam ne yow mag nga de te fi mu toll nii say stratégie ba tey dafa des. mag jar naa bàyyi ci réew daal laa lay wax. samay ngalaju jeex na damay fortaatu rek ngalaju bi moo dem. xam nga làmb. c'est très joli ñuy bëri xale yi moom laa doon wax sànq c'est très joli ñuy bëri xale yi. grand contre petit wala nijaay contre grand wala affaire yooyu parce que tamit loolu lañ mën a am ci làmb làmb culturel bi moo ci neex ak foo bi nii moo ci neex mais ñun lekk ñu si dërëm dañ ciy fortaatu rek pour bëggal amateur yi ba tey. Aïcha mu nekk lu am solo Aïssa Aïcha dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii mooy côté bi nga xamante ne tey ñu Tapha Gueye ñu bëri ñu ngi naan Tapha Gueye ni mën na mobiliser stade bi parce que gis nañ sa combat bi passé côté mobilisation bi gis nañ nga mobiliser stade ba mu fees macha allah est-ce que côté mobilisation bi yaa ngi koy ndax promoteur bi tëgg làmb ku koy mobiliser stade la bëgg est-ce que côté boobu yaa ngi koy bàyyi. waaw li nga wax dëgg la mobilisation xam naa li ma ci def du bari ndax xam naa ne li ma mobilisé woon fan yee passé ak bee maanaam du bokk ak bii ndax bëri ba pare naan aal ma taw si mobilisation rek moo la ko mën a teg man da awma ku may jënd ay bloc billet damay woo ñu nekk Paris am na sama gars yoo xamante ni waa Paris ñu gars yooyu dañuy toog si fenn di julli di ñaan di ma ñaanal barki alxuraan di wasifa ay taalibe Seex lañ di wasifa di ma ñaanal ñoom rek nee nañ am na lu ñuy dajale pour Tapha Gueye numéro 2 xam nga loolu dafa neex dafa am loo xamante ni que yàlla moo ko def ci nit yàlla moo boole ay nit mais dama leen teg coono naan la ay jàpp jënd leen ma ay bloc mais combat bi képp ku dégg sama woote muy Matar Ba. waa Seras yëpp képp ku nekk Seras maa ngi tàll suma loxo dina wax ne Arona Gallo Ba Diallo Arona Gallo Diallo borom Seras teg nga fi tournoi teg 10 millions di jàppale mbëri Arona yow yàlla moo def si réew mi ngay jàppale nit ñi Arona man la Moustapha Gueye 3 fois champion d'Afrique 4 fois semaine de la jeunesse Arona Gallo Ba Diallo bi moom xam naa ne ba moom dama la ko bëgg jox rek mais Arona Gallo Diallo maa ngi lay bëgg si combat bi nga jënd ma si ay bloc ma ànd ak gars yi jël ay car toj làmb ji waa Seras yëpp wax naa leen ko Arona Gallo Diallo combat bi waa Seras dinaa ko jox de bu naa nga jàppale ma ci nag ma am ci ay car am ci ay blogu billet ndax Arona kuy jàppale xale yi Arona kuy dimbali néew doole yi Arona kon Arona combat bi sa combat la du nuy Moustapha nag du nuy Tafa bi nga xamante ni moo nekk Lonaas Tafa Lonaas suma xarit bi waa Lonaas yëpp maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen wax te combat bi seen combat la na ci ñëpp jàpp àdduna daal képp ku dégg lii nañ ci jàpp waaw tañ abonné si Tarabaxa TV mooy sama télé bi. Tarabaxa TV foog ñu abonné ci sama xarit bi nga xamante ni mooy loolu yaa nekkal dafa jàmm lu des. pare nañ xanaa dafa naa jeex na man nag pareegu ma yow mën ngaa pare waaye man mën naa bañ a pare man non man ci wax ji mën naa pare xam nga ko pare rek da ngay dem. pare nañ moo tax ñuy dem non maanaam dem fa ma lay wax déggoo ko. waaw mu laa lay wax moo tax fii ku pare da ngay dem mais ñun dañ leen tàggoowuñu suma xarit bi léegi nag chaîne bi nga xamante ni mooy Dakar Actu bii nga xamante ni Dakar People bi nga xamante ni su ma jigéen na ko yal na ko yàlla defal jàmm musal ko ci cet laam ñu mus baag balaa xaalisam di ko boole kenn day filmer ba pare jox la na la yóbbul kër ga wala jëndal loo jëndee añ waaye yal na ko yàlla defal jàmm suma xarit bi di ziar Dakar People di ziar ki nga xamante ni laaj na ma laaj yoo xamante tey bu doon keneen la mën naa ko dóor yu métti mais dama ko bàyyi mu sedd ndax sama xarit bi di woo àdduna waa Zac Mbao nag di leen woo di woo waa Zac Mbao di woo waa Fass
di woo waa Fass Mbao di woo Pape Gueye nag boo gisee mooy woo Pape Gueye monsieur le maire Fass Mbao Pape Gueye monsieur le maire mënu ma laa ñàkk bañ a woo ca bis ba ndax Pape Gueye suma xarit nga de te bis bii nag sa bisa ay bloc laa ci bëgg yaa gànn kebe ñëpp képp jaay ko di suuf rek maa ngi lay talal loxo combat bi boo ko déggee ne Tarabaxa woo na ma di nuyu góor yi port xam nga su ma demee ba port góor yi sama xarit la góor yi mi nga xamante ni moo nekk port di jàppale xale yëpp ci li moom la ñuy liggéeyee kon góor yi ka doomu ndey Bombardier suma xarit bi bañu ma jënde waaye bañu ma ay bloc góor yi yàlla defal jàmm xarit doomu ndey rek doomu ndey ñëpp nga xamante ni ñoo nekk port Mool 10 sama xarit maa leen digal Mool 2 ñoom imam suma xarit yi ñoom ñëpp woo naa leen ci bis bi amul kenn ku may desal bëgguma kenn mer bëgguma kenn bëgg ñëpp bég te bis baabu incha allahu rabbi dinañ bëgg suñu borom dina ko def waaw kon dama na caaw tuuti fretello grazie mille caaw tuuti. ayca merci beaucoup lañ koy wax kooku mooy Tafa Gueye numéro 2 Tarabaxa nee naa la wax dëgg yàlla waxtaan bi neex na liñ bëggoon a xam ci moom lu ci bëri xam nañ ko dañ koy bégee bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di wax nit ku baax la comme ni ñu ko waxee chaque jour rek li may faral di wax nit ñi mbëri boo nekkut ak ñoom rek doo xam seen baaxaay mais nit ku baax la nit ku oyof la nit ku disponible la dañ koy bégee bu baax di ko ziar di ko wax fi mu teg tànkam foofu la ndax nee naa boo nekkee un grand champion wàcc di jël xale yi kooku bëgg nga xale yi am dara ci làmb ñu ngi koy bégee bu baax di ko ziar ay sa laa ci àndaloon maa ngi koy bégee bu baax jigéen ju mën góor aya moo nekkoon ci micro bi jaajëfal nañ ñëpp kontaan nañ ci ñëpp di wax beneen yoon ci beneen émission ci beneen numéro spécial lamb jërë ngeen jëf